salaamaaleykum mbokki julli mbokki taalibe yi ñu ngi leen nuyu di leen siyaare di leen màggal bu wér-wér di sant Serigne Mountakha xalifa général yàlla yàggal ko fi lool mu ànd ko wér di leen yëgal nag bis bu ñuy amal buñ koritee ba pare ba alxames yi sa njëkk di sa topp lañ koy amal fii si marché Mame Binta bis boobu ku koy def jàmbaari Serigne Touba ji muy Serigne Baye Maguette Diouf suñ mag suñ xarit suñ lépp ñun ñii nag daje fi di waa àndu doon benn yàlla def bis boobu ñu jël ko teg ko suñ loxo tudde ñu ko ba pare jël ko teg ko suñ loxo ñu si ñaan nag yàlla suñ borom lépp loo xam ni moom nañ si nar bëgg ko ci muy ngërëmal Serigne Touba yàlla def ko ñu am ko si jàmm ak salaam ba kenn ku ne lam si yéene lu ne suñ borom defal ko ndax kii ñu koy defal kat ak kii ñu ko tudde woo ñu si wax dëgg fa yàlla jaral nañu ko te it dañoo defal lu ne lebal ñu lu ne di waaju baax di jëmm ju baax si ñun di ñu digal di ñu defal di ñu dimbali si lépp kon nag ñun amuñu lenn luñ koy fayee mu wëlbatiku jël ak sant Serigne Touba gu mag a mag wëlbatiku tudde ñu ko kon nag ñun kii amuñu fayam kum ko tudde ñun waa ànd doon benn ñun xale koñ bi yëpp la ko tuddee ñun kooku amuñu fayam kon dañ koy sant di ko gërëm di ñaan yàlla taxawal ko kàttanal ko ba lépp lu mu bëgg si liggéey Serigne Touba yàlla defal ko di si woo mbokki jullit yëpp ak mbokki taalibe yëpp bàyyiwuñu mag bàyyiwuñu ndaw bàyyiwuñu kenn di si woo waa koñ bi yëpp ñu ñëw jàppale ñu si taxawal ñu si dooleel ñu si ndax bis bi tuddewuñu ko ñun dong presque mën naa ni waa koñ bi yëpp la ko tuddee ndax ñun ñi ñooy xale koñ bi te ñun am nañ ñëpp am nañ mag ñi am nañ gone ñi kon nag buñ xewlee ñun ñëpp incha allah rabbi dana teew waaw ndax bis bi tuddewuñu dongo yem si ñun ñoo yor lépp ndax baas bi xam naa ni bu nee alxames bis bi bu doonee alxames àllarba la ñuy baas incha allah rabbi sa baas ba fa la ñu nekk baas ko ànd kaak moom ba liggéey bi mat sëkk bu ñu xëyee jublu sa bis ba nekk sa liggéey ba ba suñ heure jot heure dugg baas ñun ñëpp ñu dem solo sangu ba set wicc jàpp ba sell ñëw teew sa baas ba def délégation bu am doole bu am jom ñun ñëpp teewe ko kenn ku ne sol seet la gën a rafet ci yow la gën a rafet ci sa yére nga sol ko ñu ñëw teewal ko si bisam bii xam ne moom dong la am te ñu nit moom Baye Maguette mii moom dong lañu am ndax dañoo taxawu fépp dimbali ñu si bépp côté luñ taxaw lu ne ma nga sa luñ dugg ma nga sa kon kooku amuñu fayam ña ngi ñaan si yàlla buur bi bu màgg bi bu man te di def saxal ko fi wéral ay cëram may ko ak gudd fan ak ku wér ba lépp li nga xam ne maam naal na ko si bis bii si liggéeyal Serigne Touba yàlla suñu borom defal ko ni mu ko bëggee ak mbépp ak bokk jullit yëpp képp ku fi teew daal yàlla na suñu borom faj say aajo biir ak biti salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu ñu ngi leen sant yéen ñu fi teew ñëpp waa ànd doon benn ñii ñëpp si lañ bokk am nañu des ñii dañoo génn ñii dañoo jàpp mais incha allah rek bu bis baax da nga xam ne waa ànd doon benn du ñun ñii dong bëri nañ lool yàlla baax na jërëjëf. ginnaaw loolu jël nuyoo bi di si jiital Cheikh Modou Mountakha xalifa maam borom Touba di ko ñaanal saa borom yàggal ko fi wéral ay cëram ba lépp lu mu naat yoon maam rek àggale ko nu mu ko bëggee barke borom Touba naka noonu ñu jiite xalifa maam Seydou Fall Cheikh Amdi Fall Modou Mbend di ko ñaanal saa borom wéral ay cëram guddal fanam ba lépp lu mu naat yoon maam moom àggale ko nu mu ko soobee di siyaaru suñu jàmbaar yu baax ji suñu Cheikh Fall borom digal di ko ñaanal gudd fan ak wér ak wérle ak aaju faju ginnaaw bu loolu wéyee may siyaar di nuyoo di yëkkati ay kàddu siyaar rek nuyoo rek di siyaar waa ànd doon benn muy xale yi toog di leen siyaar di leen nuyu di leen jox seen wàccuwaay nga ñaan tamit saa borom guddal seenu fan wéral seeni cër ba lépp luñ yéen rek ñu àggale ko nañ leen soobee barke borom Tuubaa ginnaaw loolu nag boo leen gisee ñu def lii ngeen xam ni bisa am te ki xewle di Baye Maguette Diouf géwél borom Touba
mu woote bis bu mag di ci sant Serigne Touba. ñu ne bis ba kañ la ñu ne buñ ko retee alxames gi ci njëkk ca la ñuy def bis ba. mu jël bis bi tuddee ko waa ànd doon benn ba noppi tamit jël lépp tegaat ko seen loxo nee na bis baa ngi noonu yéene def yéene dindi loolu leen ni noonu la ñu ne noonu leen ni noonu ñu ni du noonu. bis ba nag ñu ci sàkku seen teewaay di ci sàkku teewaay ñëpp waaw ndax sant borom Tuubaa moom amul xaaj amul seen képp kuy am murid rek wuroo di xaar ñu di la ci woo. ndax bis ba buñ xëyee bëgg nañ cee am ay wàccee kaamil ci suba gi ñaanal ci waaye dawle yi ñi nga xam ne saa borom daa def ñu jiitu ji di si ñaanal tamit nekk ci kaw suuf buñ jigee ci loolu tamit danañ ci amal ay berne togg ay añ def ay xewal bu ndee ba ngoon ñu def ay café Touba séddale nit ñi bu ndee ba guddi gi tamit ñu amal cérémonie bu cérémonie bi jàllee danañ fa amal njàngum xasida amal foofu sikar waaw ñu ngi sàkku seen tawaay yi ñëpp bëgg nañ tamit programme bi 21h pile programme bi tàmbali ndax sant Serigne Touba moom am na tàmbali waaye amul yem waay te murid moom ab tàmbaleem la xam waaye xamul tamit ab jeexantalam moo tax it doy naa la 21h pile ñëpp ñëw dugg ci baas bi ñu fas yéene sant Serigne Touba ba set ci woo mag ndaw ñu ciy woo tamit suñ yaay baax yi ci koñ bi ak suñ baay yi baax yi ci koñ bi yëpp. daanaka buñ ci jiitalee ku mel ni Baye Moussa Mbaye rek moom it ñoo ngi ko ci woo di ci woo tamit ku mel ni Ndiaga Siis moom di suñ mag di suñ xarit di ci woo tamit Baye Cheikh Mbaye ak ko ci mel ni Baye Talla Jaxate moom it ñu ngi ko siy woo di si woo taan ko jëlum ñu ciy woo tamit mu ndaw Baye Jëwrin moom it muy suñu mag di suñu kilifa di bukk baax si lool di sant Baye Maguette Diouf yëwal borom Touba ndax moom daa jël bis bu toll nii ñuy ay ndaw di ay gone xoolul luñ am xoolul luñ ñàkk jël lu toll ni sant borom Touba nga tuddee ñu ko kon baa nga ju tamit yéen ñoo ngi lay ñaanal nga gudd fan ak wér ak wérle ba lépp li nga bëgg si yoonu borom Touba wi nii nga def ko ni nga ko bëggee barki maam Cheikh Fall di la ñaan tamit nga am kàttan bu bari doole ndax xam naa boo amee rek mooy suñu njëriñ waaw asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñu leen nuyu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi góor jigéen maag ndaw di diidal suñu xalifa Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké ñaan suñu borom yàggal ko fi ba li mu bëgg si liggéey borom Tuubaa bi mu am ci lu kawe njortam barke borom Tuubaa bu loolu weesoo maam ñu leen yëgal bisu mag boo xam dañ koy amal bu nu korité ba pare alxames di si njëkk maam di ko yëgal ñëpp rek waa koñ bépp góor jigéen mag ak ndaw bàyyiwun kenn képp koo xam ne daal ab jullit nga di nga la ci woo maam képp ku dégg maam kii wax ji rek ñu ngi la ci woo bàyyiwun kenn di jiital waa daayira Nooru Daarayni bi nga xam ne maam mi ngi nekk ci koñ bi maasama Binta bi di ci woo daayira yëpp tamit ci mel ni Baye Thierno Ndour ñu ngi ko ci woo sëñ Moustapha Ndiaye Serigne Balla Baye Mbaye Diop Baye Ibra Diop ñun ñëpp ñu ngi leen ci woo waa koñ bépp daal bàyyiwun kenn na ñëpp ñëw bu bis ba ñu ànd ca ba bis bi jeex ñu ngi ñaan loolu ñu dégg ngeen defal ñu ko bis ba incha allah